alxuraan yëkkati ne ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sama suufe alxuraan moo lay suufeel. daara ma yar yor ma daara tax ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma yor yar ma moo tax tey ma yor fi dara daara ma yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daara ma tàggat te daara tax ma nekk ku mat daara ma def nit ni njub ngeen bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ. Gandiol TV ñu ngi ñëwaat ba tey ci ëttu daara bi ñëw tey pour laaj Cheikh Baye Sadio ci diggante li nga xamante ni moom mooy tarixa Cheikh ndax ku ne xam na ni pour nga am ci garaat boobu ñuy wax muqaddam nekkul lu yomb Baye Sadio ci boppam nan la def wala dafa neex sëñ bi defal ko loolu wala dafa am lu mu liggéey ba mën a egg foofu. waaw loolu tamit ñun dinañ ci sawar pour tontu ci ndax bi may bind samay jaar-jaar loolu bind naa ko si maa ngi ko bind si benn ay awraaq yoo xam ne bind naa ko pour wax man nan laa def ba dugg si tariqa tijaan nan laa def it ba yii yëpp fekk ma ci waaye Maguette nit lépp looy def ànd seeg dëggu muraadul asiyaafi as-sadiqun bëgg-bëgg sëriñ sépp mooy ñu am ay taalibe yu dëggu ñun nag xëy na pour ñu placer wu wax ñun fi ñu jaar ba am garaat yi ci tariqa tijaan xëy na sëriñ bi moo ko gënoon maîtriser sëriñ bi nga xam ne taalibe yi am na ay taalibe yu bari mu sepp la ci biir taalibe yooyu jox la garaat googu kon dëgg-dëgg kooku moo gënoon placé wu pour wax lii moo tax waaye man alhamdulilah sëñ Maguette ñun dañuy kontaan li tax ñuy kontaan mooy yar bi ñuy yar si côté njàng madrasa Muhammad dafa defar si ñun lu bari ba fu ñu génn nit ñu fonk ñu respecté ñu avant maa ñëw si sëriñ bi dafa fekk ma jàng nekk ma jaaxil doo foofoo yar nañ ma diggante biñ ma yaree yëpp ba loolu lépp si laa tànn tariqa tijaan tànnee ko si loxo kon yar boobu nga xam ne amayoon naa ko si école bi man mun naa wax ne yar boobu ak teggin boobu moom laa ko yóbbu ci moom moom it xëy na am na seetlu ne ba ma nekkee si tariqa tijaan ba tey ndax man depuis ma dugg si tariqa ba tey dellu ma gannaaw sama tànk ma su dellu gannaaw lépp lu ñuy oote si pays bi man maa ngi ci lépp lu ñuy def man maa ngi ci lépp lu ñu war a wax it man maa ngi ci waaye boole ko ak njub njub bu la ko waan la istaqaamu ala tariqati mu ne la asaynaakum ma an ghadaqan wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisun si lii nag mooy la ñu war a njëkkante li misli hada fal ya'malil amilun lu mel nii rek la nit ñi war a def mooy jub ndax yàlla moo ko wax suñu jubee dinañu jox ndox bu neex boobu nag dëgg-dëgg ñun moom la ñuy séntu si yàlla tariqa tijaan nag wax dëgg yàlla nga jëloon tariqa bi sax dafa jafe woon ndax si ay am na si ñoo xam ne sax seen gis-gis moo nekkoon balaa ngaa jël tariqa bi il faut nga am 40 ans waaye fi jamono toll ñu xam ne ñooñu mënuñoo defar tariqa bi mais tariqa bi moo leen mën a defar si la ñu jóg nag former ay ndaw jox leen tariqa bi ndax tariqa bi soo ko jëlee am na lu mu la tere na la njaaloo tere na la wax ju bon tere na la jëf ju bon lépp loo xam ne diina l'islam tere na la ko tariqa bi te la koo tere léegi nag su fekkee ne yaa ngi ci yooyu pour nga jot maqaama wali yàlla yi da nga siy egg léegi nag njub googu su fekkee ne yaa ngi si pour nga jot ijaaza ijaaza mooy ku yaru rek ba war a mun a yare yaakaar naa ne ku yaru kenn du la jox loolu ba ngay mun a yar ay nit te alhamdulilah yàlla def na si loolu jàmm def si tawfiq donte ne yëf yi jafe waay bi mooy est-ce que sarte tariqa tijaan yow di nga ko matal sax day egg foofu démb bu may jàngal sama taalibe yi asafla du ma ne sax sama taalibe ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla dénk pour ma ànd ak ñoom ci yàlla damay egsi ba fi Seexu Tijaan di wax ne wasifa bi nga bàyyi ko benn yoon rek mooy dog na la si tariqa bi ma ne sama gars yi dégg ngeen kon ñaata nit ñoo dog si tariqa bi imagine loolu nga sàmm wanteeg àqu tariqa bi ba yàlla may la si garaat ijaaza loolu dëgg-dëgg képp foofu war nañ laa ndokkeel ndax nekkul lu yomb sëñ Ba am na ci benn jataay bu ma toog ñu ne sëñ Babacar sax mos na koo wax mu ne moom yii sax mënoon na ko see bañ a fekk ay di jël tariqa beeg yooyu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk comme Cheikh nee na ku ko bëgg rek dem àjjana nee na yii yëpp mënoon na ko see bañ a fekk ñu lay teg ay sànq yu dul jeex. dëgg la macha allah
Cheikh Baye ñu ngi lay jaajëfal ci Gandiol TV suñu gisee li nga xamante ni sëriñ bi wax na ko lépp développé ko njariñ la goo xamante ni lépp ginnaaw raay la soo xoolee li mu wax ci wàllu jàngam li mu wax tamit ci wàllu tariqaam ki ko jox fa mu ko joxee ak la muy dund ak moom ci biir lépp ginnaaw raay la kon ñu ngi waxaat ba tey yow mi nga xamante ni yaa nekk ndaw nekk dëkk fii ci dëkk bi ngala way bi nga xamante ni ñu koy wayee ñun waa ginnaaw raay bu ñu si fekk li ñuy delluwaat di waxaat wax na ko léegi dafa laal foofu génnaat mooy ci ñi nga xamante ni su doon jamono ji ñu ne samay taalibe waaye wax nga ko ne ñi nga xamante da ngeen ànd ngir yàlla ñooñu noonu ban yoon nga leen fas yéenee teg. waaw teg leen rek ci yoon bi nga xam ne moom lañu suñu sëriñ si jaarale. Oustaz Maguette. taalibe yi ku juum yow yaa bëgg a juum. mais sëriñ si. wax nañu bàyyi ba tey ñu ngi déglu seen audio yi. bind nañu it bàyyi. te loolu ñu bind wala ñu wax ko yëpp njëriñ la ñeel ñu. war nañ faa mën a jaar nag ba képp koo xam ne bëgg nañ laa yar ñu jaar ak yow fi nga xam ne ñun foofu la ñu jaaroon ak ñun donte ne yar ji metti na. ndax ay nit ñu bari ndax nee nañu ay jur soo leen di sàmm benn yat rek ngay téye. waaye ay nit nag soo leen di sàmm ku nekk ak xetam te sëriñ. pour nga mun a yor ay taalibe. il faut nga xam gàkk taalibe bi mooy lan. nga doog koo mun a yar. malade bi su fekkee ne ñëw na médecin bi pour mu faj ko il faut mu xam lu koy feebar. ndax taalibe yi lu ñuy bëri yëpp fu nekk soo ñëwee ak sa gàkk-gàkk. ku nekk soo ñëwee ak sa jikko. léegi nag ñooñu nan nga war a mën a def ba yar leen si jikko ji nga xam ne moom la diina l'islam bëgg waaye moom la yenente yàlla Muhammad bëgg moom la tariqa bi bëgg. kon su ma la déggee mooy sëriñ si bu fekkente ne dañoo ñëw pour joyanti nit ñi ñoo tax. ku ci nekk sa cër fa nga toll moo xam ci sa wàllu nafsu fi nga toll daf la bëgg a jële la foofu yéegal la ci beneen maqaama ndax loolu moo nekk mission wu sëriñ si. almasaayihu ibaadullahi ablaahum li xalqihi wa man tamassaka bihim naja. sëriñ si ay buumu yàlla yoo xam ne yàlla moo leen yor si kaw suuf képp ku si jàpp si ñoom rek dañoo mucc. mais yéen sëriñ si nag wax dëgg yàlla bari nañu bari waaye boo xam ne pour nga xam ñi si jub ak ñi si baax sax jafe-jafe la. ndax léegi mun naa ne sëriñ amatul buur moo am léegi. amatul benn sëriñ wala boo bareetul ci ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi génn di yar seen taalibe comme ni mu leen war a yare. da ngay tëdd fa ngay tëdd rek di waxee loxo di joxoñee loxo ñu lay indil li nga bëgg mais doo mës a toog génn wax ak taalibe li leen di jëriñ. buñ la laajee nga ne fartu nga te loolu jaaduwul te loolu sëriñ si nañ ko bàyyee xel. xam ne fu mu toll nii Sénégal nekk nañu réew moo xam ne dañoo fonk sëriñ. fonk nañ ko fonkeel goo xam ne sax sëriñ sax moom la ñu gën a fonk sax suñu kilifa yi. ndax Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko. ustaasi ahaqu bi walidi wa haza murabbi ruux wa ruuxu jawharun wa haza murabbi sad wa haza murabbi jismi wa huwa lahu sarfun. nee na man sama sëriñ moo ma gënal sama weeju. ñu ne ko lu tax mu ne kii sëriñu jëmm ji la waaye kii sëriñu xol bi la. kon sëriñ si bu fekkee ne ñëw nañu pour defar xol yi ñoom ñoo tax. ndax amraadul qalb xol bi lii feebar bi am si xol yi moo tax jamono bi fii mu toll mu xaw a yàqu. sëriñ da ngaa war di waxtaan ak say taalibe. sëriñ say taalibe waruñu laa ñett ragal. mais war ngaa am si ñoom xëyba. war ngaa fexe ba ndax ñaari taalibe ñoo am. am na taalibe boo xam ne dafa ñëw ngir sekk ak yow yàlla kese. bu ñëwee wax ko yàlla mu delluwaat. am na taalibe boo xam ne dafa sekk ak yow yàlla. ak àddunaam. lu xew seen kër si problème mu woo la ne la kaay arrangé ma lu ko dal mu wax la ku ñëw si moom ak lépp lu mu soxla si moom mu ñëw si sëriñ bi tàggu ko jox laaj ko ndigal. taalibe boobu dafa ànd ak sëriñ bi si àddunaam ànd ak sëriñ bi ci yàlla. macha allah yow nag ñaar ñooñu ku si nekk da nga koo war a jox ciram. ki nga xam ne yàlla rek la ànd ak yow kooku mooy ki ñëw yàlla rek la soxla. kooku soo amee programme mun na la sax bañ a woo. soo amee jafe-jafe këram mun na la sax bañ a woo. su amee lépp lu moom daal yàlla la sekk ak yow sekkal ak moom yàlla. taalibe bi nga xam ne nag moom loolu lépp la sekk ak yow. kooku it war ngaa mën a jaayanteeg moom si li nga xam ne moom la bëgg di waxtaan ak moom si li yenente yàlla Muhammad wax li alquran wax
si li suñu mag ñi fi bàyyi ndax ñoom ñëpp li ñu benn xëdëf rek la ñu amoon seen xëdëf moo nekkoon jël seen ruuxu jaamu yàlla yi janax ko si pay yàlla ba loolu moo nekkoon seen xëdëf. kon niñ ko déggee ba tey wax na lu am solo muy sëriñ si bu fekkente ne dañoo ñëw ci jamono ji fi nga xamante ni moom la ruux yi toll ak nafsu yi toll fa koo xam dafa mel ni man nekk borom nafsu amaarat bi suu dañ lay bëgg a jëlee foofu pour mën la yéegal ci beneen nafsu bi kon lii mission wu sëriñ si ak lu ñu fonk sëriñ si war nañu xool ñoom fan la ñu jëme fan la ñu jëlee ak it fan la ñu jëme comme ni ko Baye Sadio waxee li ñuy delluwaat tuuti ci yowmul jumaa bi nga xamante ni doon nga def xutba bi liñ ciy waxaat mooy lan nga ñu ci mën a firil tuuti ci wàllu wolof. waaw juma soo xoolee xutba bi nga xam ne def nañ ko si wàllu juma mu ngi wax importance u juma ndax feet la boo xam ne si biir feeti la bokk yàlla moo ko def ndax su fekkee ne julli nañu suñuy waxtu yu juróom ba matal semaine bi yàlla dafa ne may naa leen benn bés ngeen feeti ko muy yowmul juma bés boobu nag bés la boo xam ne tey dama bëgg jàkka yi yëpp tëj seen jàkka yi imaam yi daan jiite mbooloo yooyu imaam yooyu ak ñi doon julli si jàkka yooyu ñu dem si benn juma ñu màggal bésug li nga xam ne mooy bésug àjjuma ji comme ni ko yàlla defee si weeru koor ndax koor su jeexee yàlla may nañu benn fan muy bésug kori muy korite aj su jeexee yàlla may nañu benn fan muy fukki fanu aji su jeexee yàlla may nañu benn fan muy tabaski at bi bu jeexee yàlla may nañu benn fan ñu jàpp ko si fukkeelu fan ba muy asura loolu yàlla mu ñu ko may te it feet boo gis dañ siy jàng discours moo tax ajuma ji tey discours bi ñu def ko si ngëneel ak ajuma ndax yàlla mu ngi wax si alquran si aaya bi nga xam ne mooy yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa maa ngi foofu ñun bëgg nañ see taxaw tuuti ndax aaya boobu dafa nekk ñoo xam ne nit ñi jëfeetuñ ko ndax bu ñu xesee ba nodd da ngay gis nit ñi ñu ngi continuer di jaay ba tey man su may jógee di julli si marché bi laay jaar bëri na ay bitig yu bëri yoo xam ne su ma leen gisee dem leen ne nodd nañ tëj leen seen bitig yi ñi nga xam ne yàlla may na ma pour ma mun a wax ak ñoom ci loolu te loolu man maa ngi wax ñëpp ñu bàyyee ko xel mooy yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa mu ne fas aw ila zikrillahi wa zarul bay'a bàyyi leen jaay bàyyi leen lépp dem di fàttaliku yàlla waaye dem di tudd yàlla demi si jumaa ja julli waajal ndax juma al jumaatu ila al juma kafaratun lima baynahuma nee na juma ba bésu àjjuma jot dellu si waat yàlla daf lay kafaara mbooleem bàkkaar yi nga xam ne defoon nga ko si semaine boobu kon nga xam ne loolu bénéfice la boo xam ne xeetu yenente yàlla Muhammad rek moo ko am ñun am na yu bëri jumtookaay yu ñu war a jaar pour mun a baax jumtookaay yu ñu mën a jaar pour am yu bëri si tiyaaba bari na waaye sëñ Maguette dañoo bàyyiwul xel si man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha mooy man jaa ku indi waxul ko def de man jaa ku indi da ngay gis suñu jëf yu baax yëpp ngistal yàqu na kon bu fekkee ne yàlla may nañu àjjuma ne soo leen ko taxawalee yàlla dina leen baal mbooleem bàkkaar yoo xam ne moo nekkoon si digg bi yàlla dina leen ko baal wax na si biir xutba bi tamit man tarakal juma salaasa jumayin mutawaliyatin faqad nabazal islaama wara al zahri képp ku bàyyi ñetti àjjuma nee na kooku yow l'islam sax moo la sànni ci ginnaawam ku l'islam sànni ci ginnaawam dëgg amatoo yow si xutba bi mu ngi wax naan yaa ayyuhannaas tuubu ilallah qabla an tamuutu wa baadiru bil a'maali saalihaati qabla an tushaghalu wa sallu alladi baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati zikrikum la wa kasrati sadaqati fi sirri wal alaaniya turzaqu wa tunsaru wa tujbaru loolu yàlla moo Cheikh Ibrahima moo koy wax si xutba bi yéen ñi gaa yi gëm yàlla nee na tuub leen jëm ci yàlla waaye wa baadiru bil a'maali saalihaat gaaw leen si jëf yi baax yi qabla an tushaghalu balaa yàlla di leen soxla jokk leen seen diggante si lan si joxe azaka si wax bu baax si jëf ju baax loolu nag nekk na loo xam ne ñoo ngi koy bëgg a perte si réew mi nga xam ne si la ñu nekk kon xutba bi bëri na li si nekk bëri na ay ngëneel solo nañu si muslim mu koy wax as-salawaatul xams al jumaatu ila al juma wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bayna ijtanabil kabaaya mu ne suñu bàyyi bàkkaar yu mag yi nag nee na yàlla dinañu jéggal
bàkkaar yi nga xam ne ñoo nekk si diggante ajuma ak ajuma weeru koor ba weeru koor yàlla dinañu baal booleem bàkkaar yoo xam ne ñoo nekk si diggante bi kon ajuma jar na fukklu jar na séntu jar na def lu nekk Buxaari yi moom nga siy wax man ne tasal yowmal ju xuslal janaaba fa kaannama qarraba badana su fekkee ne ajuma jot na nga sangu ba set teel a bokk sañee dem dafa mel ni yow am nga tiyaabawu giléem bu fekkee ne yéex nga tuuti am nga tiyaabawu nag boo yéexaatee tuuti am nga tiyaabawu xar soo yéexaatee tuuti am nga tiyaabawu ganaar nga dem ba si nen to nen wala iyaazu billah nen moom xanaa omelette ko rek wax mu ngi noonu Gandiol TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ni suñu émission ak Baye Sadio mënul yem ci benn 30 minutes wala ci benn 1 heure de temps ndax soo xoolee même tarixa bi dugaguñ ci pour mën a wax dëgg charte yi ak it taalibe bi nan lay mën a toogee ca la nga xamante ni moom la ne ak njariñ ya ca nekk yëpp mënaguñ koo wax ndax temps bi njëtt nañu li ñuy am lu ñuy dolliwaat ci benn laaj moom mooy li Cheikhu Tidiane ne xadamaayi haataani ala raqbati kulli waliyillaahi foofu ndax ñaari tànkam yu lay wax wala tànku sariya lay wax ak xaqiqa ban la ci wax waaw xam nga Cheikhu Tidiane Abdul Qadir Jeylaani waxoon na lu mel noonu bi mu ko waxee Cheikhu Tidiane si jamonoom mu wax ko am na sax benn taalibe bu ko waxoon ne lii Abdul Qadir Jeylaani waxoon na ko mu ne ko Abdul Qadir Jeylaani si jamonoom la ko yemale woon waaye man ba yàlla di wal bu bi te Cheikhu Tidiane nag ñaari ndëggoom yooyu nekkul ndëggu yi nga xam ne moom lay doxee ndax bu doon dëgg yi mooy doxee wax dëgg yàlla su ko tàllalee matul sax 1 mètre kon mënu koo teg ci boppu waliyu yàlla yëpp mais tey ci côté xam-xam ci côté sharia ndax gisuñu ci kaw suuf ku gën a mat Cheikhu Tidiane ci xam-xam ci sharia waaye ci baatin ndax Cheikhu Tidiane toog na mu ne summa nuudi min xadratil qudsi ya Ahmad faxruj man raaka raani nee na woo nañ ma si pay yàlla ba ne Cheikh Ahmad Tidiane génnal ku la gis rek man yàlla man la gis man Cheikhu Tidiane kon demoon na ba egg si maqaama wu boobu kon Cheikhu Tidiane su waxee su fekkee ne wax na ne xadamaaya haataani ala raqbati kulli waliyin min ladun aadama ila nafsa fi suur mooy dafa kawe ñëpp yow imaginer loolu rek neex na dégg si zahir nii yow kuy yi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane dajale na leen ku dem ba dajale Cheikh Omar Fouti ak nu mu toll ci xam-xam moom itteem yëpp mooy Cheikhu Tidiane mooy sëriñam taalibe la Xaaji Malick Sy tey Sénégal loo tëx wala nga ñàkk a gis bés bu nekk naasiril xaq bi di jub si jumaa yi itte boobu mu def kooku tiituram bi gën a rëy mooy taalibe Tidiane la Cheikhu Tidiane maam Alaaji Abdoulaye Niass noonu moom li mu def si l'islam yëpp tiitaram bi gën a rëy moom mooy ne moom taalibe Tidiane la mais xoole Cheikh Ibrahima Niass benn taalibe Baye bu nekk Nigeria bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Bodji taalibe mi ñoo ëpp population Sénégal Cheikh Ibrahima Bodji benn nit Cheikh Ibrahima Niass boobu li mu liggéey si faydu bi liggéey ko si tariqa bi yëpp tiitaram bu gën a rëy mu ne moom taalibe Cheikhu Tidiane la kon tey Cheikhu Tidiane su waxee ne ay ndëggoo teg na ko si bopp ci doxo bépp waliyu ba yàlla di amal ba muy wal boftu bi loolu lu neex a dégg la lu neex a gëm la yal nañu yàlla fayal Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñun Cheikhu Tidiane suñ ko doon wax li nga def émission la te am na heure mais mun na moom nga di waroon njëkk a laaj kon ñu conférence yi moom si xaddamaaya xaataan yi boobu mu wax ndax am na benn sëriñ walu yàlla bu mag bu ñëw Abdoulaye Hindi moom ca Màkka la nekk Cheikhu Tidiane ba mu koy ziyaare ji ba mu Abdoulaye Hindi nekk na walu yàlla boo xam ne bu la gisee nga dee soo ko gisee dee mais Cheikhu Tidiane ba mu koy ziyaare ji bu muy dugg si dëkk bi Cheikhu Tidiane xaal bi mu amoon bu gisoon Abdoulaye Hindi da koy naan bu mu jeex tak si xaal boobu la Abdoulaye Hindi bind benn lettre jaarale ko jox ko bëkk néeg bi si suufu bunt bi ne ko am na benn waaye biy jóge si Maghrib ba su ñëwee ne ko lii kat lu mu doon laaj mu ngi nii mu jox ko mboolem siru yu Cheikh Ahmada Tidiane doon laaj taalibe bi sax mu ngi mer naan ko yow sëriñ bi liggéeyal naa la ay at
ay at di ut maqaama bi waaye jox nga ko benn waa ju jóge si maghrib ba mu ne ko laysa al amru bi yadi fa in kaana lahu bi yadi la ataytuhu waladi waa ji ne ko mbir mi nekkul si sama loxo su nekkul sama loxo man dinaa ko jox sama doom kon kooku wax naa la si commencement ba ne jàpp na si ay sëriñ yu bari waaye ñoom ñëpp na mu ngi leen di gërëm waaye lépp lu mu doon jot nag jotee na ko si loxo maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma wax rek émission bi mënul yem ci benn fan mënul yem tamit ci ay jours xam naa du ñàkk bi dañ fi defaat beneen émission pour mën a eggali li nga xamante ni moom lañu sumb kon mbokki Gandiol TV li ñu leen di wax rek moom mooy ñëwaat nañ ci beneen anam boo xamante ni ëttu daara ji moom mooy la mu defar li nga xamante ni moom mooy produire am moom lañ toogal tey jii di wax ak moom kon Cheikh Baye bu fekkente ne am na sant booy sant say imaam ak say dëkkandoo ak say waajur kàddu gaa ngi noonu. waaw alhamdulilah sant bi may njëkk a sant moom maa ngi sant samay waajur sama papa maa ngi koy sant bu baax dëgg-dëgg ku sonn la si njaboot te njabootam yëpp dugal na leen ñu jàng alquran ba si man bi alhamdulilah di sant sama yaay tamit bu baax li tax ma koy sant Maguette man damaa bëgg sama yaay bëggal boobu moo ma yóbbu sax ma am soxna mu amul lor mais ñaan yàlla mu nekk doom bu jigéen mais ñaan yàlla sama taaw nekk doom bu jigéen ngir ma tuddee ko Maguette mbooleem liggéey bu jigéen di def man def naa ko sama yaay man rek la amoon doom bu góor boo xam ne maa ci xawoon dëgër ñi ma am ñi topp ci man ay jigéen lañu yàlla jël leen ñii yàlla jël na mais ki nga xam ne dundoon na dañ koo amoon fu ñu ko maye man soo gisee football sax mënuma ko bu baax léeg-léeg sama yaay dafa doo dem marché sama morom yi di football boobu mu ngi yor ñaari Cheikh Adama ak Awa bu doon dem marché man maay boot ñaari xale yooyu kenn ki laay boot ci ginnaaw kenn ki ma teg ko ci kanam nax leen ba ñu nelaw ma tëral leen ci lal bi dem football su ma footballee ba ci yàgg ma bàyyi ko football bi xool ndax yeewu nañu wala yeewuwul bu sama yaay ñëwee marché na ma door a continuer li may def dama doon xëy suba teel di ko jàppale ci liggéeyu kër gi di bale kër gi bu tuur mbalit jotoon damay yendu mbalit di sama bopp dem këppaju ko lépp lu mu doon soxla ci liggéeyu ko man maa ko doon defaral tey su fekkee ne yàlla indil na ma ci maqaama bi nag damay ne laa xarwa te loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ñu topp yaay ndax nee nañu ndax yenente wax nañ ne soo amee koy njëkk a defar benn kaw ko war a laaj ne ko mun na ko sa yaay mun na ko la mun na ko sa yaay mun na ko ak la mooy sa yaay ba muy ñetti yoon ñeenteel bi lay door a wax papa kon kooku man maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam bi jaahi Mawlana Rasulillah di sant sama sëriñ Mawlaya Cheikh Babacar Sarr waaye di sant it ahbaabu Cheikh Babacar Sarr yëpp si jamiya bi nga xam ne si laa nekk di dund yàlla maa ngi sant bu baax imam al oustaz Babacar Sarr moom it mu nekk nit ku baax nekku nit ku ñàkk ki ñaan mu nekk nit koo xam ne tamit ku ma dimbali la dimbali na ma si lépp nag dimbali na ma si xam-xam dimbali na ma si njub dimbali na ma si wéttal di ma wéttali loolu man maa ngi si ñaanal bu baax di ñaanal ahbaabu Cheikh Babacar Sarr yëpp waaye di sant di gërëm tamit sama xarit Basirou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar di nuyu tamit waa madrasa Mouhamad Taïb di la sant yow Maguette alhamdulilah yal na la yàlla taxaw yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla wattu ñun bañ leen xamee ba tey si lii rek ngeen nekk si liy dundal l'islam dundal tariqa njàng ak jàngale si lii rek ngeen nekk école bi nga jiite tamit maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla dundalal boppam loolu ñoo ngi la koy ñaanal yàlla bu baax a baax bi jaay Mawlana Rasulillah di sant Pape Maguette bu baax tamit wax dëgg yàlla moom it si lii rek lañ ko xam jamono ju nekk wax naa ne lii sax da say yàgg maanaam di bëgg di feeñal liggéey wàllu yàlla yi moom dafa yàgg si lu mel nii daan nañ def ay ndaje ay muzahara si kii wa dafa doon photo nit ñi wala boog muy caméra lépp ngir feeñal l'islam rek moo ko taxoon a jóg baaba tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar moom tamit mu nekk nit ku baax nit koo xam ne ku ñu fonk la ku ñu respecté la ak fu ñu mën a gis dinañu jox jër te ñun ñoo bokkoon fa nga xam ne foofu lañ doon jàng kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm baabu bii ma nga àndal tamit baabu séeréer lañ koy wax ndax nit ñi xam ban baabu laay wax baabu séeréer waaw man maa ngi koy sant bu baax tamit moom di ko gërëm ànd naag man si yëf yu mel nii di sant imam Baye Niass tamit
imam Modou Fall ak mboolem ay imma yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw raay nekk ay jeunes wala ñu nekk ay femmes maa ngi leen di nuyu di leen ziar wa ma zalika lana bi aziz haqqa qadri wa miqdarihi lazim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu daaraama yiir aar ma moo tax tey ma nekk dara daaraama tàggat te daaraa tax ma nekk ku mat daaraama def nit ni njub ngin bëgg moo ma ko yet def na ci man jom ju rëy ak fulla ak mën a muñ jox na ma kersa damay rus sax di def lu nu bañ ngir daara fun ma daree lun baax le jox ma jël ciy daara lim def